noo ngi nuyu waa Daaru Njaay gépp nag di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci teew gi nu fi teew daana ñu fi ñëw nag waaye xëy na ñëw yéen fi daan ñëw ak ñëw tey gi am nag wuute am na différence lool di sant yàlla bu baax a baax a baax ànd bi ànd ak suñu wëllëre yi nga xam ne mooy suñu Pape Thiam nga xam ne benn lanu du nu ñaar benn képp lan nag kon bu nu àndee ñëw Daaru Njaay wax dëgg yàlla dañ naan am na wuute lool ndax jàppoon naa ne mën naa fi ñëw waaye duñ sant kon bu nee ba suñu borom dogal kóllëre gu mu am ak Sëñ Fallu mi jaare ci moom ba ma xamante ak Sëñ Fallu ba ñëw Daaru Njaay loolu tawféex la ndax am naa fi bokk nag waaye gis naa fi loolu Fallu dëkk bi day dëkkub ngëneel suñ borom daa dogal dëkk bi day dëkkub sàkkuteef dëkk bi day dëkkub tawféexit te xam naa ne lu aajo sori sori ku sama borom wommat ba nga ñëw fi yàlla mën naa dogal aajo ji ñoom tool dina faju ndax borom dëkk bi loo ci mën a dégg dañ naan la fee la jóge moo sanc fii waaye fa mu jógee fi mu sanc wute na te ku dem ca barab yee xam ne ka fa tëdd daa jëfal yàlla waaye waxalut yàlla kon nag loolu yi ku ko am da ngay sant bu baax a baax a baax a baax waaw ndax doomi diw laa rek taxutu doon diw fi ne léeg-léeg nga gis gerte mu doon gerte te gerte yi diw waaye am na gerte goo xam ne boo ko bësee du génne diwlin kon lay tax waa dëkk bi maanaam aju ci ki nga xam ne mooy borom dëkk bi dañoo jaar ci tànk ki nga xam ne moo sañ ci dëkk bi kon Sëñ Fallu ñu ngi lay sant bu baax di ñaan sama borom teewaay bii ñu teew yow it sama borom dogal mu jaare ci yow ngay ndaw loo xam ne jàmbaar nga bëgg lu baax wax dëgg fa yàlla te di ko sàkku maanaam kóllëre ko boole gi nu yàlla boole yàlla na ko yàlla sàmmal di sant suñu jigéen bi soxna Ndeye bi nga xam ne ñoo ànd moom it xam naa ne fonk na la lool ndax jamono ji fi mu toll jot amul fi jamono ji toll jot amul kon xam naa ne lu ko yëkkati lu nekk maanaam ab cër la ak jagle goo xam ne dala koo jagleen kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom taxawu ko defal ko tawfeex soxna Ndeye ba lépp loo fi aajowu ba ñaan ko ci dëkk bi yàlla ko suñu borom defal ndax borom dëkk bi mën na ko am na ko sañ na ko bu loolu jàllee lépp nag Sëñ Fallu ñu ngi lay sant sant goo xam sa sant bopp la ndax wax dëgg yàlla bis bii ba mu desee ay weer nga ñu tàmbalee woo di ñu ko soññ Sëñ Pape Thiam nii bis bu yàlla sàkk mu soññ sa waay mbaa di nga dem ma ne ko nañ jekk rek danañ dem bu soobee yàlla ba démb rek wër na Serigne Touba am naa ngànt ba tey jii ma wax ak yow moom xam ne suba am nañ programme ginnaaw suba am nañ programme te ñoo ko war a ànd du dëgg waaye loolu lépp nag yow cër boo nu jox ak foonu teg moo tax wax dëgg fa yàlla Daaru Njaay ak Ndakaaru sorente na waaye danañ bàyyi lépp ñoom gi sa jëm man Sëñ Fallu ñi ma jaral jóg bariwul de moom mi xam naa ñi ko jaral jóg bariwul ndax amul jot ñoo yem kenn amu fi jot waaye nag nit ki li nga ko lebal rek la lay fay li nga ñu lebal dafa rafet kon dinañ la fay fayin koo xam ne lu rafet la soxna Ndeye bi mais lu rafet nga ko lebal barki Serigne Touba ndax xam naa ne moom amul jot moom te it xam nga ne fu jigéen bàyyi koo Ndakaaru ba Daaru Njaay gii am na cër bu mu la jox kon loo ko jàppoon gën koo jàpp maa ngi ñaan Sëñ Touba lépp lu ñu sàkk yàlla defal na ko barki Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra mu gudd mu gàtt mu bari lépp yàlla na ko suñu borom def ay ngëneel ñu teewaat fi ay déwén di sant sama xarit bi Sëñ Pape Thiam nga xam ne moom ba nu yàllay boole comme ni mu ko waxee rek daara jëla ku ko gis danaan ko ana sëñ jiili ku ma gis danaa ma ana Sëñ Pape Thiam sama bokk yëpp ko xam ay mbokkam yëpp ma xam barki Serigne Touba li ma xam ci man samay mbokk xamul waaye li ma xam ci moom ay mbokkam xamul ko loolu nag ab ànd la boo xam ne suñ borom moo nu ko defal bu newoon ku nekku naa kiri it yàllaa na boole xol ñun ñoo bokk lépp barke borom Touba kon Sëñ Fall yàlla def jàmm kon dama ko doon seede rek pour ngeen xam ko xam ne ginnaaw it xame gi ci moom la jaare te yow ngay sama deret sama mbokk nga nag ndax samay mag Sëñ Seexuna Njaay sama xalifa baay bee fii la jàngi alxuraan ay maama ma fi dëkk ak i nijaayam kon fii laa bokk du dëgg kon nag bu yàlla dogalaate ngeen jaxasoo moom mu fexe ba ma xamante waate yow te deret daa foor yow it nga leerlu ma waaye man Daaru Njaay fexe bañ xamante loolu tawfeex la yàlla def nga neel jëwriñ yow mi yor Sëñ Tuubaa ak kër Sëñ Tuubaa goog ca Barñe yow it jàmbaar nga ndax ndaw bu setut kenn du ko dénk la dénk nag bu nekk kër Sëñ Tuubaa cër bu rëy la yàlla na suñ borom gën a dimbale ci dara jëy Sëñ Tuubaa
parce que daray seytaane ak ndog-ndog bul ko fa gis bul dajeeg moom barki sëñ Bamba ak Cheikh Fall kon waa Bargny gépp ci ndigalul sëñ Fallou kaddu gi jox nañ ko sëñ Pape Thiam mu jàllale ay cantam. waaw kon ñu desuwaat rek comme kaddu day kaddu ndigal. waaw di kaddu yéene. waaw ñu fas ko yéene jàllale mooy wax dëgg yàlla sëñ Fallou di wax ne mboolem ñi nga xam ne si ne ñoo def délégation yi ne Bargny mu mel ne ñaari at jógee nañ fa te dara taxut ñu jóge fa ngir jëmmi sëñ Fallou mi muy kóllëre ko dox fa digganteem ak ñoom waaw tax wax dëgg yàlla dañuy ñëw dañoo boole seen doole seen ñàkk lépp ñëw dem ci waa ñoom suñu nekk ci liggéey ba kon ñoom itam ñu ngi leen di amee cat boo xam si ne wax dëgg yàlla ci xol lay jógee waaye ñu ngi leen ko sant bu baax a baax yàlla suñu borom dafa leen xéwal waaye dafa leen tawfeex suñu Fall di wan ne daal gën ko yëg te xëy na sax moom mën na am jëmmam mëtee ko waaye seenu baax rek moo waral loolu suñu Fall nee na yëg na loolu ci xolam yëg na ko ci jëmmam di leen ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy ki mën a fay te yàlla moo amee kattan mu amee ndimbal suñu borom fayal leen ko boppam te dafa leen ay xéewal wala lépp loo xam ne si def ngeen ko ci bis bi ren balaa waxtu bi dee si déwén yàlla na suñu borom ful ko bu yaatu ànd ak kattan ak wér barke bi Seexul Xadiim barke bi jeexi man ay sama saata tuqaaribuhu samsun tuqaaribuha fi sa aqmar barke